dal leen jàmm ci seen revue de presse yemook àllarba fukki fan ak ñeent weeru février atum 2018 cliquez leen pitchmi.com mi ñu xamal ne fédération sénégalaise de football dina porter plainte Wari bu ñu wóyalee wut xaalis jaarale ko ci turu Lions yi. ñaar fukk ak ñeenti agent Wari yu ñu bëgg a dàq janoo nañ ak taskatu xibaar yi démb ci ngoon ci siège CNTS FC nee nañu ñaari weeru salaire la ñuy laaj ak versement wu seeni cotisation sociale loolu yëpp a ngi ci pitchmi.com. wax ci politique ñi nekk ci kujju gi jaaxaluñ ma du samay kàddu Macky Sall noonu la tontoo opposition bi ci xët bu njëkku laas yéenekaay wàllu tàggat yaram Vox Populi xamal ñu ne ci xayma 7 milliards la gaynde yi di soxla ci mondial 2018 bu dee dinañu dem ba final juróomi match la ñuy football 23 mars contre Ouzbékistan ca Maroc buñ fa jógee laaleeg Bosnie ca France 31 mai contre Luxembourg 8 juin contre Croatie bu mu jógee nag le 12 juin lañ ko jàpp waaye fédération sénégalaise de football xamagul ban équipe la gaynde yi di joganteel des ci tàggat yaram ak stade yéenekaay wax ci match bi ñëpp di xaar Real Madrid ak Paris Saint-Germain bu 19h45 jotee Mbappé Cavani Neymar contre Benzema Bale Cristiano. ñu jeexalee tàggat yaram ak pitchmi.com mi def benn vidéo ak Lac de Guiers 2 mën nañ ko dégg mu naan dafa namm lool dem seeti yenn xagitam yi nee na itam du mës a digal doomam mu nekk mbër ndaxte yen bi dafa diis gann nee na itam xoolatul ci ginnaaw ci kanamam rek lay xool te xam na ne ay xéewal yu bëree bëri ñu ngi ñëw yéen kay ak sit yaa ngi leen di xaar ñu yendoog jàmm